حجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partagé toppay Kër Mbaye Dame Seex Bamba jàmbaar ji tax ñu nekk axyaar yow mi di wut ngërëmal bu Yàlla ndax gisuune Seex Bamba jàmbaar ji tax ñu nekk axyaar kawoote woon màggal gi bi Tuuba ba ñépp di fëx jàmbaari maam Cheikh Ibra Fall sangu borom Daaru maa kenn maloon Yàlla gëm Yàlla ba mooy nga wayoon xal bi loo bi yaata bi gis mi takraaru sellam nga semmal ne seelu maa ña sel seloon ngir suul ko mat la tawat te man la bàkkaaru mu dee doon ak moom ku gëm bur Yàlla doo ko besel mbaa doo ko gëm moo ni woon Yàlla di xeeru tawi ci jarax dëggantaan Bamba rek ka ko am ngir lañ ko def weddiwul te woon na xamaaru dem nañu ko ay rabbu dem nañ suul ko dee ba bital kii bor ko ay fanifan teewul di sakkaaru tubaab yi jël ko dem ak moom jëm nga booni sebo bi ak faatoo fa ànd ak moom ba Ndakaaru Sëñ Bamba jël xalimaam di kañ borom ba ko moom tiitul raful diglu rek sangam ba Muxtaaru Allahu akbaru Allahu akbar Bamba yu waaja waaju ko bañ Yàlla bañ Mustafa bañ daaya Abraaru Seexul Xadiim yaa bu soo ñëpp xorom raagaale te bakku na mu yaay nga jàmbaar yaa mata xam mata gëm yaa Bamba yaa mata am waaju la am na ngëm ji dam ci lasraaru sëriñ bi meew mu neex mi munu nampal jikk nanu may nanu te noonu maggal kumba le rek nga bu malaaka dem sew mbaate nga dew loo ab yeneen ci dem bew say pexe man la tee nu gën sëriñ bi sunu xol a dee ci daam baram baraag bi mbaram Tuubaa nu bay te moonu gàddu mooy ki nu attan mu jël maam Abdu ñun baatul nen mën a ci daan bu yàgg caana mel arwaayi loola mag borom Tuubaa sopp jëmmam te di ko bëgge moo gën fa Yàlla gépp jaam di tere borom Tuubaa xoli ci yow la muy jege ku ko jëmal ko la bi dawal mbele حجته وامن عليه
عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يا لما نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partager toppay Kër Mbaye Dame